xëy na bu ma génnee gars yi dinañ ma saaga mais saaga leen wàññiwul dara su fekkee saaga mooy indi développement saaga leen wàññiwul dara su fekkee saaga ma bàyyi moo leen di développer seen réew allez saaga leen bu baax a baax su fekkee nag saaga noonu lay indi ak xeex ak xuloo war ngeen a def donc ba ngeen ko def nit ñi amul benn njëriñ ñu gërëm seen teraay yow. ñaanal Sénégal yëpp. ñu ngi ñaanal Sénégal yëpp. ak ñaanal suma benn xarit boo xam ne xam naa ñu koy wax Ba Jaxate. na mu ngi ñaanal benn xaritam bu ñuy wax Ba Jaxate. yal na ko yàlla génnee ci natt yu mu nekk. yal na ko yàlla génnee ci natt yu mu nekk. ba may ko jàmm. ak Imam Ndaw. ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla. nattu yàlla moom bu àgsee xamal ne yàlla nattu jaam bi rek. waaye yal na yàlla teggi nattu yi. yal na yàlla dimbale leen. ni ñu ko bëggee pour Sénégal. ni ñu ko bëggee pour Sénégal yëpp. noonu lañ ko bëggee. ci réew yi ñu wër yi. mayetuma kenn mu may malli mallee mayetuma kenn mu may mili millee mayetuma kenn mu may jalli jallee mayetuma kenn mu may rëllëx rëllëxee mayetuma kenn mu may jalli jallee waaw loolu na leer. manipulation la ñuy dox fen sosalaate parce que waxoon naa leen ñaar mooy am day dox ba dugal boppam wax ba dugal boppam ana nan la doomu aadama mën a jàppee nii mbir mii xew nii loxo nguur da cee dugg tarfatal ay ni ngir def mbiru complot wax boobu wax ko parce que man Bah Diakhaté lu ma mayul opposant bu wax ko sama àdduna du ma ko may sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay. Moi, j'ai un respect pour les institutions et ceux qui les incarnent. J'ai un respect pour le procureur de la République. J'ai un respect pour le ministre de la Justice. J'ai un respect pour toutes les institutions de ce pays qui font du Sénégal une république ou bien un État. Que Ousmane Sonko dafa fen sénégalais. Et je l'accuse devant Maître Bamba Cissé. Je l'accuse devant Clédor Ciré Ly. Je l'accuse devant tous ses avocats que Ousmane Sonko a menti sur son honneur. Mais est-ce qu'il en a? bala maa ñëw ci waxtaan bi di dànkaafu booy yi bàyyi leen di accuser publiquement wala di ko wax si vidéo dafa am lu ñu doon xaar de jamono jëlee ak jamono ji bokkul de dafa am lu xew dafa am gars yi jëf yu ñuy jëf yu salte yu ñaaw te ci dossier bi lay bokk moytu leen nag kuñ ci woo ne la kaay yaa ne diw moo def nangam wala moo wax nangam foo ko teg ngay bennal sono sa yaay ak sa papa ngay def lu ñu waxee ñu naan ay non xamul woon nangam moytu leen bëri vie bu mu la taxee naaw sa waaye bu ñuy suqisee la sa dalay bett. gars yi asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor képp ku ci am jafe-jafe rek da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacké mais day ñaan tamit day lis xaar gars yi cas bi nag moom xam naa ngeen jégal ma ko mais du ma si mën a kii daal du ma si mën a développé en tout cas abo clavier yéen ngeeg seen téléphone yéen ngeeg seeni clavier maa ngi xaar seen xalaat ci commentaire yi en tout cas waaw tey moom jégal leen ma ko parce que xam nga rek loolu quoi may bañ ko yóbbu samay waxte réew mi daa jaxasoo neexut a waxee en tout cas mooy loolu mais gars yi dafa am lu xew quoi ñun dafa am Papa Ndiaye bu wal fajiri boo xam ne moom la ñu xamoon bu njëkk muy Papa Ndiaye boo xam ne askan bi yëpp ko nawloo woon mu dem ba ci biir am lu dugg ci biir sensé affaire yi mu commencé ne dafay am missile yu mu doon sànni côté bi daf koy retourner yóbbuwaat ko ci beneen côté bi léegi nag Papa Ndiaye boobu Papa Ndiaye nee na xamul luy missile ndax missile lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la gars yi seetaan leen vidéo bi ñu dem te ñëwaat. yaay waxtaan bi amoon na solo bu waaw man Pape moo ma jaaxal moom du kii di quoi ay missile ak ay rafale c'est quoi missile c'est une demande sociale c'est une demande sociale day laaj missile mooy la missile je pense xam naa gars yi koy wax ci commentaire yi demande sociale la Rousseau la Robert wuyul day laaj missile lan non missile meew bu bees la meew bu bees la ku gënal la Pape wala ketchup la waaw non wala bu daan ci réew mi ñu ma koy laaj mais xam nga lan moo ci neex Pape dafa orienté missile yi dafa orienté missile yi jox ko opposition bi léegi nag xam nga lan moom ci dara metti opposition ba woon
léegi waa APR ñoo nar a sonn. parce que ba ñuy nekk pouvoir moom mu orienté ko yóbbu ko opposition ñoom ñu ñëw fekk misil yi fi ñu taxaw quoi. bu ñu war a jot yaa ngi sànni kii yaa ngi maanaam misil yi. Pape kii fi ne da lay waa APR bu ñu war a jot misil dañuy jot misil de. mais ñoom ñooy opposition bi ñoom rek war a jot misil yow misil yi da nga ko orienté. voilà mi ngi loolu nag ñoom da ko war a da ko Pastef de opposition. wuy ma am orientation. wuy ma waa APR. waa APR li ma leen war a wax ñëwagul de. est-ce que xam ngeen ni man Pape Ndiaye damaa bokkoon ci listu ñi ñu waroon liquider ci régime Macky Sall. liquider nga wax. oui bu ma duggul woon kaso. sens. bu ma duggul woon kaso on allait ma liquider. maanaam faat bakkan ci boppam parce que doo wàcc di manifester. dama ni man damaa bokkoon ci listu ñi ñu waroon liquider ci régime Macky Sall bu ma duggul woon kaso dañ ma naroon liquider. comment lu tax nga wax loolu. moo tax ma ne la régime APR. li ñu war a dégg guñ ko de nañ dem rek ba ci kanam rek. liquider dans le sens de tuer ou bien de. faat bakkan kay. bon na xaayaan ko dégg séeréer. non faat bakkan non yow xam nga yow chaque jour da nga koy wax di ko répéter ne man li may wax ragal ma. Mame Khady sa temps jeex na de. temps bi jeex na réalisateur gis nga ma yow man. kii koy door demande d'explication parce que day xaabaabal rek. réalisateur xool fi ne li may def nii. mu nekk foofu Moustapha xam na ne damaa jàpp temps fi ne moo tax du ma gars yi nee na ñëw da nga doon xam. oh Pape Ndiaye oh pourtant jaru ko woon de jaru ko woon de mënoon naa rafet rek maanaam lu tuuti moo ci desoon Pape Ndiaye lu tuuti maanaam yow fi nga tolloon si ñun ak respect bi la amee loon maanaam ak fi ñu la tegoon mënoon nga continuer rek combat bi li si desoon lu ndaw la oh Pape Ndiaye oh Pape Ndiaye dañ leen xamul luy misil te nag fi mu doon nii. maanaam misil yi mu ngi ko bëgg a tourné waat delloowaat ko fu mu jugee woon xam nga ku nekk xam ne ne misil yi ci waa APR la daan dal mu jigi dem ba si biir mu ne day tourné misil yi yóbbu ko si beneen côté opposition bi léegi nag comme li ko sa waay wax rek nee na ko léegi affaire dafa dëpp parce que yow yaa ne woon misil yi opposition lañ jëm léegi nag pouvoir ba fi nekkoon moo nga opposition kon ñoom ñoo fekk si misil non c'est àdduna amul solo. am na yoo xam dara jaru ko quoi vraiment dara jaru ko jaay sa ngóor jaru ko dara jaru ko ci àdduna maanaam da ngay dem ba nit ñi lay seetaan sax maanaam dañ lay xool di xaw a am kersa wala maanaam dañuy seetaan vidéo yi nan oh ndeysaan parce que nit ki léeg-léeg nga teg nit ki benn fa teguwaay boo xam ne léeg-léeg nga teg nit foo xam ne bu fa wàccee maanaam dalay bett daal parce que yow doo mosoon xalaat ci àdduna ne kii maanaam dina wàccee boppam ba egg si niveau boobu ndax fi nga ko teg la ak lim la woon ak li nga jàpp ci moom ndeketi yoo oh mais yàlla baax na yàlla dolli sutura yàlla dolli jàmm dolli xéwal en tout cas àdduna moom chaque jour bind bu bees la quoi parce que am na yoo xam ne alal jaru ko nguur jaru ko dara jaru ko ngay xeexal dëgg ba ñëpp xam ne dëgg ngay xeexal sa waay ñu di la ci tëjëka tëjji mais man mënuma comprendre ñoo xam ne dañ la dem ba décider pour liquider la comme ni nga ko waxee dem nga ba ne boo duggul woon kaso mën nañ maanaam dañ lay liquider ci li nga wax ne loolu lañ la doon waajal ñoom waa APR léegi ñi nga xam ne dañoo décider woon pour liquider la yow nga dem di leen défendre à la fin quoi man duma comprendre da nga leen doon défendre pour sauver sa bakkan wala dañoo tegoon paaka sa put wala nu mu demee noonu wala dañoo def dara sa poos nu mu fa demee lu tax changement bi après loolu jeex na nga bëgg a dellusiwaat même Pape Ndiaye bi fi nekkoon Sénégalais yi dañoo baax de waaw seen xol dafa rafet waaw boo commencé di wax liñ bëgg a dégg rek mën nañoo fàtte lépp waaw loolu moom maa la ko wax moom jàpp ko moom xam naa ne moom ay gars yu baax nga ko seqal Sénégalais yi seen xol dafa rafet. léegi ñu commencé naan ndeysaan oh léeg-léeg sax nit ki dina def loo xam ne amaana bu sañoon du ko def xam naa dañ lay comprendre dinañ la bàyyi non dañ lay baal gars yi dañoo baax de non man nag dama xaw a kii tuuti nag waaw man dama xaw a dëgër bopp tuuti mais gars yi moom dinañ la kii moom gars yi moom amul problème ñoom moom ay borom baax lañ vraiment
ñoom moom liñ lay jàppal luñ lu muy rëy rëy mën nañoo xëy génnaat si parce que ñoom dañoo baax seen xol yi dafa set waaw Seydina Ousmane Sonko moo def si ñoom loolu waaw yàlla baax na mais man moom dama doon koo xam ne gaaw ma fàtte de waaw fii faal ñun dégg nañ fi lu ne waaw xam nga nag dafa neexul ci xol nga wéet ci xeex ay nit abandonné la affaire yi neex nit ñooñu ñëwaat parce que li ngay xalaat mooy est-ce que bu naqari bu continuer woon di naqari ba léegi ñooñu dinañ dellusiwaat quoi duñ ñëwaat ñun yàlla muñ suturaal gis nga Mbido bu gañe woon élection yi moom non bu gañe woon élection yi moom di ngeen gis ay yoonu naqaru gorowa ay gaal gi façon gisin woo xam ne mosoo leen ko gis parce que dafa loo xam ne gor mënul toog di gis nga koy maltraité di ko toroxal si lu mënul dara bu sësee rek day ut solution ñun nag peut-être foofu lañ tolloon ak ñoom da ngeen ñuy abal wala ñu abal leen yàlla def na li gën nag ñoom ñoo ñu mujjee abal waaw parce que xam naa ne ñoom buñ ñu abalul woon ñun ñoo leen di abal même ñun ñi décidé wul woon mukk ci àdduna di génn ci réew mi naan dañuy jëri gaal sax yàlla bu leen joxoon réew mi di ngeen ci gis ay tur yoo leen musul foog ne ñii ñeme nañu wala am nañu xelu naan dañuy jël ay gaal man moom xam naa ne man moom ak samay morom yu bari bu ñu yàlla nattoo woon ba Mbido teg loxo ci réew mi dañuy dem bàyyi ko réew mi léegi nag ñaar moo mënoon nekk da ngeen di dem bañu fi wala ñu dem baleen fi yàlla def na li gën dem ngeen bañu fi te doo leen mës a ñëwati ne ko dem na way boobu nee ko dem na léegi nag ku ci rafet nga ci sénégalais yi jàpp nañ la te dootuñu la bàyyi ku ciy ñaaw tamit ñaaw nga ci peut-être sénégalais yi bàyyi nañ la te mën nañ laa jàppaat parce que ñoom dañoo baax mais en tout cas mu ngi noonu daal waaw sant yàlla kaa bu njëkk bi nag lu ma leen wax rek maa ngi leen di bàyyi ak commentaire yi yéen xam ngeen réew mi nu mu tëddee te kaa yi dafa xaw sensible moo tax ma bàyyi leen ko expliqué leen ma ci commentaire rek waaw fi mu toll nii parce que bëgguma tamit man tamit xam nga rek mooy loolu quoi yaa mu gën a xam mais nag ragalu ma de waaw bàyyi leen si xel bu baax du question damaa ragal du question dara mais yéen boo leen toogee sama place sax mën na am ngeen wax mais peut-être nit yi yamuñu daal xam nga rek dangay mooy loolu daal réew mi yéen xam ngeen li fi nekk mais lu ne fang kenn du ko jeex lu ne fang moom kenn du ko jeex waaw yàlla baax na yàlla def sutura. Je ne peux pas tout parler en français, mais vous connaissez mon yéene quoi. ku gedd sa yaay ay bu yàkkee may la xooñ. ku gedd sa yaay ay ñun de suñu yaay mooy le peuple sénégalais. ku gedd sa yaay ay suñu yaay mooy le peuple sénégalais. ku gedd sa yaay ay te am na lu ëpp xooñ. sa noppi maam yu rëy ya doon nga koog bakkan ba sa dalli bàyyi carax ya daggoon yaa ko ñawlu waat waay doono waay wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fat tàmpamu waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora
yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz